asalaamaaleykum wa rahmatullah. nu dikk ci ndénkaane sëriñ bi ci téereb silkul jawaahir ba tey mi ngi wax ci wàllu àtte waaye kàddu yi mu jëme ko ci wàllu ger. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na koy joxe ger ak kuñ koy jox ak kane ca diggante ba nga xam ne mooy dox diggante kay ger ak kanuy ger. ñett ñoo ñëpp mu ne yàlla rëbb na leen. daldi ne ger nag moo di jël alal ngir fekku dëgg nga neenal ko wala fekku neen nga dëggal ko, dëggalu fen ba wedd ak dëgg. bu dee nag dañoo tooñ nit nar koo xaañ ay àqaam te ñiy àtte bu leen joxut alal duñ ko jox àqaam yooyu, alal jam leeni jox moom du ko wàññi dara, du ca am bàkkaar, dagan na, waaye ñam koy jox laaram ci ñoom niñ ko gisee ci jamono ji. bu dee àttekat yi loo am dëgg feek joxoo leen alal duñ la jox sa dëgg googu, nga joxe leen alal dagan na, dara desu la ca topp, waaye ñoom ñi ngi ko jox dafay araam ci ñoom. am na waykat bu tuddoo Umarul Xaraaq wayoon na ay bayit jëme ko ci àtte, wax ne suñ jamono ji àttekat yépp mujj nañ dooni sàcc. ca dëgg-dëgg àgg nañ ci di néewal doole jirim yi, di lekk seeni alal, tàmm koo def ba mel na sax dañoo gis ci ay texte yu wér ne alal jooju daa dagan ci ñoom ngir tàmm giñ ko tàmm. mu tekkee ne xeebuñu dara nag boo nuyoo woon ak ñoom sax takk ko jaaro buñ ca mënee jël dara jéem ko caa jël. day joxe misaal rek ci ñàkk xeeb gi nu ñàkk xeeb dara ñoom àttekat yooyu. beneen waykat ne suñ jamono jii de lu yéeme feeñ na ci muy àttekat yoo xam ne ci gi réer rek lañuy àtte, duñu àtte mukk ci dëgg, doon nit ñu bew a bew ñoo xam ne lenn rek lañ aadawoo moo nekk seen mbaax, mooy di diingat àtte ya nga xam ne waaye maandu ya defoon nañ ko. kon loolu lu fees jamono la. ñoom ñii li ñuy wax ban koy wax diir bu yàgg la, waaye fii jamono toll la rawayati. kon loolu mooy sunu dénkaanal tey. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.